mbooloo bi yëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëriñ bi nee na auzu billahi minal sheytaani rajim sëriñ bi nee na mi ngi muslu ci seytaane bu baax a baax a baax sëriñ bi nee na na ñëpp maase muslu ci seytaane sëriñ bi nee na ku nekk na nga ko wax ci sa làmmiñ ba ka nga dendal na ko dégg sëriñ bi nee na jërëjëf nee na dégg na lépp jërëjëf nee na sant na leen bu baax sëriñ bi te bam ñu koy def ñuy ay doomu aadama ya tàgguwuñu te daf ko neex rek mu def ñu ko def ñu ay doomu aadama jël ay xel rof ko ci ñun may ñu ab yëngu ñun ñuy dem ak ñëw loolu nag ki ñu ko defal muy sunu borom war nañ koo xam bu baax a baax a baax te bañ ko yemale ak dara ndax moom ba mu sàkkee addunaam bi li muy ndax adduna bi li muy yaatu yëpp li muy rëy lépp dafa wax ni teral na ko te doomu aadama moom la ko terale loolu la wax wali xadim naa banni adama doomu adama ndax nee na doomu adama la terale àddina bi loolu nag teranga la ndax teranga ji dafa yaatu boo ko xoolee loo mbooleeb lu suñu borom bind te ñu mat leen a gis te ñu ne fii ci àddina doomu adama rek moom nga ciy gis muy sol ay yére nee na loolu teranga la sëriñ bi nee na ngeen déglu wala mu noppi bokk sëriñ bi nee na bu fekkee am na ku bëgg jël kàddu ñu jox ko mu wax nee na loolu moo gën muy wax keneen di wax te nee na nit buy wax nee na da ngeen di ànd ak dal ngeen déglu ko ndax nee na li muy wax it njariñ rek la nee na suñu njariñ la ñun ñëpp ñun jaamu yàlla yi kon nag nee na àddina si nuñ ko ni mu ko waxee ni ko suñu borom bindee bi mu ko bindee da ko teralee doomu adama ndax teranga ji mooy lépp loo mën a gis ci àddina te yàlla bind ko loola du yàgg-yàgg ba mu soof wala muy soppeeku firnde ji mooy nee na mën na ko misaal sax ci portable nee na ba portable di soog a xew nee na ku mel ne Bada Mbub mii yor na ci benn te tey jii ba mu njëkkoon a yor ci jamono soxlaatu ko boo ko nee Bada am bii mu ni bii soxlaaw ma ko te nee na loolu yëpp ay mbindeef fa ko defar nee na da ko misaal ci portable rek nee na loolu la demee ci oto yi nee na loolu la demee ci bâtiment yeeg tabax yi nee na loolu la demee ci lépp loo xam ni dafa nekk ci àddina bi te doomu aadama rek def ko fi nee na li nga xamante ne day nature bi nag te yàlla sàkk ko sàkkaale ko ak nit nee na loolu waxtu boo ko gisee da nga koy gën di sopp di ko gën di bëgg te nee na du yàgg it ba mu soof la ndax nee na da ngay judd ci kër nee na fekk fi ab garab gu mag di ko romb ñun la sa maam ak fi defoon wala sa maamaat du soppiku ci yow du la soof suuf si it ngay dox du yàgg ba mu soppeeku ci yow wala mu soof la asamaan sit naka noonu waxtu boo koy xool di gis biddéew yi da nga koy gis di ko gën di bëgg xool muy gën di la neex kon loolu
différence am ak li yàlla sàkk li yàlla sàkk muy yàlla li yàlla bind di karaatim yi kariyaatim bi ak li doomu aadama créé nee na loolu rek mooy seen différence mooy seen wuute waa loolu lépp nee na loolu yàlla yëpp yàlla moo ci roof mbootam kon loolu bu jëlee loolu lépp teralee ñu ko ñun doomu aadama war nañ ko delloo njukkal bu baax a baax a baax fu ñu toll ñu koy sant suñu borom di topp ay bëgg-bëggam di ko wéetal di tudd turam bi di ko fàttaliku ci wéet ak ñàkk wéet waxtu bu nekk daal nañ ci ne leneen lu ci dolleeku nag muy sang bu tedd bi nga xamante ni moo waral bis bi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nee na xam nga ni moom waxtaan ci moom jafewut ndax koo xam ni turam bi daj na àddina li mu jàngale daj na àddina mbaaxam gi daj na àddina àddina bi dafa lëndëmoon crise waaye keroog ba mu feeñee jamono ci Màkka ci la ko sunu borom leeral Serigne Touba indi na ko ci ay xasida yu bare wax nañu keroog diggante Kisra ak Makkatal Mukarrama nee na bis boobu leer bi dafa gindi ko wër àdduna bi sëpp ci njàngaleem bi mi nga xam ne sunu borom dafa ni ko dafa ko yónni ci mboolem àddina bi wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin di nga nekk yërmande ci mboolem mbindaafu nu àddina bi yëpp ñëpp laa la yónni mu ni ko yónni naa la ci mboolem nit ñi kon njàngaleem mooy law moo tasaaroo fépp kon ku mel noonu jar naa fàttaliku di ko fàttali xale yi di ko fàttali jullit yi di ko fàttali mbindeef yëpp ndax moom jikkoom ne ni ko dama laa yónni ci mbindeef yëpp moo tax jikkoom moo tax mbindeef yëpp jariñu nañ ci ndax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ba mu koy tagg dafa jël aaya ba nga xam ni moom la ko sunu borom taggee ci alxuraan dëppale ko ak sunna ak alxuraan wa innaka laxlaa xuliqal azim loolu doy na sëkk te sunu borom moo ko wax amul benn tagg beneen tagg boo xam ni mën naa weesu tagg woowu aw tagg mënu koo kawe sëñ Modou Ablaye Fall waxoon dafa am kilifa gu wàccoon liggéey ni nañ ko taxaw bañ ko taxawoo ba ñëw mu ni seex nee na boobu moom sëñ Laat Fall rakkam ñoo àndoon mu ni sang ba ca Medina de maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo ñëw ci moom di ko wax Cheikh Ahmadou Bamba dafa wàcc liggéey nee na mu ni teg ba mu yàgg mu ni moom maam Cheikh Fall mu wax ni mu ni sang ba ca Madinatul Munawwara bañ ko jalee ba léegi benn jal féeteetu ko kaw nee na keroog ba ñëwee wax loolu sëñ Modou Ablaye Fall dafa ni ko nee na keroog ba ñu waxee maam Cheikh Fall loolu ni ku baax ki dafa dellu ci boroomam muy Cheikh Ahmadou Bamba maam Cheikh dafa ni tekk daal dee ni sang ba ca Medinatul Munawwara
bañ ko jëlee ba tey benn jal féeteetu ko kaw gis nga fa mu delluwaat nag ak fa mu ko delloo kon nag loolu tagg boobu nga xam ni moom la sunu borom tagg yenent bi ci alxuraan benn tagg mënatu ko féete kaw nee na boo dajale woon boole bindkat yëpp rek arab yeeg borom xam-xam yeeg képp kuy bind rek tey tagg yenent bi mënta weesu loolu jërëjëf nee na xamee loolu far kon son bu far moom jël akub dundam daal di koy seeyal ci biir yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko moom mi ngi tudd Mouhamadou Mbacké waaye dafa wax ni moom na ngeen xam ni bu ko kenn wooweetu noonu nañ koy woowee xam na ngeen leer ni nag bis na ko tey mooy ab liggéeykatam di jëwrinam di léppam fi mu ne boo koy tudd aw turam dootoo ko tudd da nga naan xaadim ni rasul dafa kon nag moom dafa seey jeex tàkk ci biir yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sangam boobu kon nag nee na loolu da ko doon barkeeloo rek ci weer wu tedd bi ak gàmmu gi sax nee na ñu moom ñun amuñu xam-xam ay ndongo rek lañ ay taalibe lañ nee na suñuy sang rek fi ne nee na waruñu sax wax amuñu lu ñu wax waruñoo wax amuñu dara lu ñu wax ci seen wet waruñoo wax it ci seen kanam ci ab tarbiya ak yar ak toppante ak wóolante ak ànd nangoo liggéey dimbalante muñlante nee na kon nag tax jii boo leen di xool ci masala Sénégal lu muy yaatu yaatu boo xoolee dëkk yi nga xam ni sëriñ bee ko sos te dëkk yooyu ba ko sëriñ bi sos jublu ci woon sos ab dëkk maam Cheikh Ibrahima Falit ba muy gor Touba semmiñam bi nee na sama semmiñ bi ak sama kàddu laa ilaha illallah nee na beneen ba ko ñetteel mooy kàddu gaynde gi nee na beneen ñeenteelu leen de te nee na loolu lu wér la yàggut histoire du ko fàtte nañ koy fàttaliku di ko nettali nee na moom li mu waxoon rek nee na moom li mu waxoon ni lu waay am nañ ko ko yéene ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ba muy gor Touba wuti ci woon ku ko ci tagg wuti ci woon ku ko jaajëfal ku dul sëñ Touba rek kenn ku ci nekk rek am na lu la yàlla jagleel ab cëram la kon nag sëñ Jili Kiné ñoo ngi lay sant bu baax di la jaajëfal ci sa taxawaay fii ci njaareem yaag mbooleem say rakk yëpp nee na mën na tudd ay turit waaye te mën na tudd ñëpp mën na jaar seen tur nee na yow bu lu ci dana am ñu ci tudd rek nee na yow buñ la tuddee nee na yóbbaale na mbooloo mi yëpp nee na ku mel ne sëñ Cheikh Abdou Fall moom it mu soxna maam Marème ak ku mel ne sëñ Talla Kaolack bu soxna Ndey Malika kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp bu baax a baax a baax a baax nee na seen taxawaay rafet na lool sëriñ Cheikh Ndaw Sall sëriñ bi nee na mi ngi lay yónnee siyaar sëriñ bi nee na gis nañ seen taxawaay bàyyiwuñu kenn de tuddukatu yàlla yi ñoom mbay sikurulaa ñu koy wax mbay lawbe bàyyiwuñu kenn sëñ Cheikh Ablaye Ndiaye Tawféex ak ñi mu àndal ak sëñ Jili Ndiaye ak ñoom sëñ Lumbe bàyyi ko ba Kaolack Madi Mbay Mohamed
sant nañ ñëpp sëriñ Ibra Ndiaye nee na sëriñ bi nee na mi ngi lay beral ab cant ndax nee na lii yàggee nga ko de sëñ Modou Ablaye Fall yàgg na laa sant yàgg na laa gërëm ba ci nee na jàpp na ni koor gi mu mujjee def fii sant na la gërëm na la sa taxawaay fu sëñ bi musa woote feeñ nga fa te bu baax di leen gërëm di sant mboole waa daayira bi xale yi tut tànk bi ñoo ngi koy sant moom it sëriñ bi nee na ñu koy wax Eumeu Sène nee na moom it sa taxawaay rafet na lool ci kër gi ndax nee na sa waajur baay Papa Ndiaye ni nga taxawee rek la taxawee woon de nee na ñu ngi lay sant bu baax ci seen Pastef nee na waa Touba yi ñu ngi leen di siyaar ñu ngi leen di sant ñoom sëñ Bada Diop biig lañ fa jóge ñoom ak ñoom sëñ Amdi Fall ñoom sëñ Fallu Diop waa nee na Fallu doo sëfa wala Fallu sikuru laa rek nee na ñoom fii la ñu fanaane rijaal ak ñi ñu àndal ñëpp di leen sant di leen gërëm bàyyiwuñu kenn ba ci ñi doon joxe café gi ñu ngi leen di sant di leen gërëm sëriñ Ousseynou Cissé Ndar Fall di ko sant di ko gërëm ak nee na sëriñ Bada Dof ñu ngi lay sant bu yowit sa taxawaay rafet na sa jàpp kër gi matale na sant nañ leen yéen ñëpp bàyyiwuñu kenn jërëjëf jërëjëf Baye Jili nee na li sëriñ Ablaye Ndiaye waxoon rek la doon dolli de sëriñ bi nee na dañ laa kalaame ak sëñ Modou Ablaye nee na dafa am lu sëñ Jili wax léegi nee na moom mu ko ci doon déglu rek ba mu bu waxee bu bëggee nee na la sëñ bi defoon nit dara jógewu fi mi ngi fi de ñu defee ko noonu rek nag ndax nee na loolu sëñ bi wax waaw jegeel tuuti nee na yow yaa fanaane sikkar lañu wax ci baas bii nee na am na koo doon xaar ñëwul ki ñu doon xaar ñëwul nee na xëy na jamono ko tënk waaye la ko tënkit jamono jo ko tënk la ko tënk fii la ko toppe sëñ Modou Ablaye da ko waxoon ni ko dinaa la topp nga wër àddina foo jëm dinaa la topp waaye ñun it amuñu mënuñu xamuñu dara waaye xam nañ sëñ Modou Ablaye ñu ngi ñaan ci barkeem topp la nee na lépp loo waxate rek mu saf nit ñi neex nit ñi ci barke Cheikh Modou Ablaye na ñëpp ni amin ak képp ku ko yéene nee na waa Ndar Fall yëpp nañ ko jàppale nee na ku amati programme na nga ko woo ndax moom wane na kër gi ak gi benn rek la sëñ Amdi Khady Fall suñu waajur mooy sëriñam bu ko neexoon dem fanaan foofu dem fanaani Thiès dafa wane foofu ak fii benn la te fii kër sëñ Amdi Khady Fall la kër Serif Assane la kër maam Cheikh Fall la néeg bii Serif Assane maam Serif dëkk na fi ñaari at ba liggéey këram ba mu egg mu doxe fii dugg këram kon nag ñoo ngi lay ñaanal ci barkeb sëñ Modou Abdoulaye defal la barkeb Sikurullahi te loo waxati yàlla neex nit ñi yàlla na saf nit ñi barke Cheikh Modou Abdoulaye yàlla boo ci gis sa bopp yàlla nga ciy gis suñu borom foo toll amin ya rabbal alamin amin amin yàlla na la ñaan bi dal yàlla na la barke bi topp yàlla leen doole sëñ Modou Abdoulaye Fall dugg ci yow amin jërëjëf amin sëñ bi nee na bu ñaanee sëñ bi nee na mu barkeelu ñaari baat yàlla
la ilaha illallah la ilaha illallah yaakaari jaam ñi la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah yàlla muhammadu rasulullah na ñëpp ne ak leen suuf ngeen dégloo ni amin jëm jàll Modou Baye ji li jërëjëf